man la madame le maire Mame Sarr Gueye Kassé, épouse du maire de la commune de Rufisque Nord, maître Assane Kassé. waaw liñ ci poussé mooy dafay suivre juste suñu ay élan ci suñu ay activités sociales parce que du lii rek la ñuy def bi peut-être mooy sama première édition mais maire bi daaw defoon na ko peut-être ñeneen porté woon ko ñu mel ni ñoom madame Thiandoum ak ñi yor commission sociale. Mais ren pour yombalal ko monsieur le maire comme ci li muy yëngatu dafa bari dama décidé à partir de cette année ma koy porter pour di ko def chaque année liñ ci jublu nag mooy dimbali population bi comme niñ koy defee à chaque fois parce que mën nañ ne commune bi ñu nekk dafa xaw a metti te ku nekk xam na ni boo nekkee fi mu ne ci jamono bu metti da ngay soxla ku lay dimbali moo xam ci wàllum jàngu xale yi moo xam ci santé moo xam ci social ak lépp lu ci aaju looloo tax ñu am initiative bi tey waaw fondation peut-être après ñu ngi ciy liggéey mais ñu commencé ndànk-ndànk rek comme dañuy doog a door aussi ñu commencé avec les maigres moyens qu'on a di ci dimbali les populations. waaw parce que dès le début dama waxoon ni bébé de l'année bi du ma ko génne ci poste de santé parce que vraiment ñoom suñu ay collaborateurs lañ benn ñaar dañ soxla aussi ñu leen dimbali ñu leen di appuyer parce que ku nekk xam nañ ne poste de santé seen ay conditions dafa xaw a métti tuuti ci élan bi leen monsieur le maire di dimbalee di joxe ay dotation en carburant en médicaments et en produits de désinfection ci élan boobu aussi man ci laay continuer tey jii def bébé de l'année mu touché un peu li nga xamante ne nii mooy le social parce que yemalewu ma ko peut-être ci poste de santé bi rek mais dama ko def aussi pour yaay ji ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi dëkk Cité Tako effectivement dañuy féddale suñu kóllëre rek loolu moo tax peut-être ville am nañ bébé de l'année au niveau du district sanitaire am nañ ko aussi PMU mais ñun dañoo newoon rek dañ koy garder pour commune bi looloo tax ñu xaar tey ba le 2 bi ñu annoncé ni fii dafa am bébé ñu ne nañ indi suñu yéene rek dañ koy ndokkeel di leen féliciter parce que vraiment yombul ku nekk xam na ni tollu diggante dafa metti am doom aussi dafa metti ñu ngi koy ndokkeel bu baax di ko féliciter di féliciter aussi papa ji di ñaanal yàlla bébé bi mu dund te barkeel nekk magum diine jariñ yaayam jariñ société bi incha allah. waaw ñuy souhaiter meilleurs vœux à toute la population rufisquoise particulièrement à la population de Rufisque Nord di leen ñaanal atum naataange jàmm ak xéewal ñu bokk incha allah di gërëm aussi di gërëm le maire de la commune de Rufisque Nord maître Assane Kassé parce que bu ñu mënee lii tay ji moom la di gërëm le personnel à travers madame Thiandoum moom daf ci sonn parce que ñëpp presque moo leen contacté di gërëm suñu chef de cabinet monsieur Maodo Ndiour di gërëm Ndeye Diouf sa responsable des femmes di gërëm Amazone yi ñu àndal di gërëm aussi sama famille parce que ñu ngi fi di gërëm les femmes yi ànd ak maître Assane Kassé yëpp ak ñi si jàpp di gërëm aussi bàjjanu gox yi parce que comme ni ko seesee waxee rek bàjjanu gox moom vraiment seen liggéey dafa am solo bëri na lu ñuy def bëri na foo xamante ne ñun jotiwuñ ñu fa ñoom ñoo fay nekk te ñu ngi dimbali aussi population di leen gërëm lu baax di gërëm délégué di gërëm parents yi di leen gërëm yéen aussi di gërëm ñëpp vraiment merci beaucoup. xanaa di kontaan si madame le maire ak si sage-femme yi tamit surtout déjà boo ñëwee dañ lay accueillir waxtaan ak yow di kaf di fecc ak yow loolu rek dafa neex di nga dem si ay poste de santé sage-femme yi duñ la sax faale duñ la accueillir noonu lañ lay bàyyi ñàkkal la kersa teg si franchement daal kontaan naa merci laa koy wax yàlla na yokk ba yëg ko yàlla nga am lu mën lu ëpp lii déwén incha allah jigéen la